bu ngeen gisee ñuy dem bay fêter fin d'année te di ko coïncider ak Noël loolu tax léeg-léeg ngay gis ku ne ñun jullit yi nangam loolu du affaire jullit ak chrétien xamuloo lu jara xam la waaw lu jara xam la waaw parce que ruux boobu ñu bindee Isa ibn Maryam ci ère numérique boobu mu ubbi yàlla nga ko tuddee ahd bi ahdu sijjiin xanaa kutiba bi sijjiin nga dem ci alxuraan mu ne la wa ma adraka ma sijjiin mun la kitaabu marquum kon ère numérique bi lool la moo tax sijji bi sijjiin boobu la boo ko doon firi tey siin bi ñaata la 300 la nuun bi ñaata la du 40 wala 50 la muy 350 nga jël yaay bi muy 10 muy 360 nga jël jim bi muy 3 muy 363 ñaari liif yi ñëw muy 2 muy ñaata la 365 moo tax ñuy feetal fin d'année di ko dakk ci juddu Isa ibn Maryam du problème mu diini du problème mu leneen parce que yi yàlla di doxal tawun bi war cee dox numériquement foofu lañ ko denc kitaabu marquum ñu jox ko Isa ibn Maryam kitaabu mastuur ñu jox ko Muhammad jeex mu tax ok ñi gannaaw bi ñu seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax